ca diwaanu assemblée nationale mu mel ni rek coow li daal nay bëri jëm ci moom rawatina rek ñi nekk ci kujje gi nga xam ne rek jamono ji moom la ñuy daal di xeexal jàpp ne rek ak nooteel la wala itam sax dañ koo jaay doole mu mel ni rek dossier am ak ki nga xam ne moo di Ndiaga Diouf rek ñu defoon ko condamnation définitive waral rek ñu daal di koy raje ci élection yi waaye nag ñenn ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti ñoom jàpp naa ne rek dañ ko daal di jaay doole wala itam sax dañoo def la leen neex ndax ñoom ñoo am majorité ci assemblée nationale mu nekk nag mbir moo xam ne daal dinay doy war moom maire bu Ndakaaru jamono ji mu mel ni sax ma ngay daal di amal conférence de presse jamono ji foofee ca ville bu fi nga xam ne moo di hôtel ville de Dakar fa la koy daal di amale moom mi le jamono ji nag moom Barthélémy Toye Dias nag ngir rek ñëw ci rajo beeg li nga xam ne moo di condamnation yi yëpp rek ma nga cey ñëw moom Barthélémy jamono ji nag ma nga foofee ca fa nga xam ne moo di ca hôtel ville de Dakar ngir rek daal di amal li nga xam ne moo di conférence de presse bi nag ñuy xaarandi la moo fay daal di tukkee ndax kat coow li bëri na jamono ji ndax moom Barth dafay daal di ñaawlu li nga xam ne moo lañ ko def ci assemblée wala itam sax da koy daal di rafetlu te xam ne rek ci loi la tegu ak i norme loolee la ñuy xaarandi ci moom jamono ji moom Barthélémy Toye Dias ma nga foofee di def conférence de presse lépp loo xam ne rek daal na fay tukkee dent nañu ko indil fii ci les talibé Sonko TV ànd ko génn jukkil leen ko ñu leen di ñaan ngeen di abonné waaye itam di partager danañuy amal solo bu baax a baax di aimer vidéo bi saa bu nekk jërë ngeen jëf